إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أما بعد فإن خير الكلام كلام الله تبارك وتعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار أيها الإخوة المؤمنون السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته نجي مقال الله سبحانه وتعالى diko bak diko gërëm di ñaan mu jéggal ñu suñuy bàkkaar waaye diko ñaan mu sellalal lu suñu yéene diko ñaan mu boole ñu ci ahlu tawxid waaye diko ñaan mu boole ñu ci ansaaru muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñuy julli tey sëlmal ci yonent bi moom ak i sahabaam di leen ñaanal jàmm waaye di leen ñaanal salaam comme ni mbokk mi waxee insha allah tomb waxtaan wi mi ngi dëggu ci ak sixru wa adraaru njabar ak lor yi nga xamante ni bëri na di ko indi wala nga ni danger yi wala li muy yàq mu bëri lool ci société bi te tey daanaka li arab di wax ni laysa shuhudu kal ayaan léegi daanaka ñu bëri ñu ngi koy tàmbalee gis njabar nag nekk benn tomb ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon xeex ndax bi mu ñëwee pour defar iman daf cee bokkoon mu fexe nit ñi bàyyi bokkaale bàyyi njabar kon xam ngeen ni njabar lu am ay danger la mbokk yi njabar li muy yàq laa tu'addu wala tuhsa kenn ci ñun mënu koo lim ba mu jeex kenn mënu koo tënk ba mu jeex ndax saa boo waxee njabar rek tudd nga bokkaale te boo tuddee bokkaale rek tudd nga contraire u diine maanaam diine lépp lu muy bañ bokkaale ci jiitu njabar lépp lu mu bëgg bokkaale moo ci jiitu kon ñoom ñaar duñu mën a ànd parce que ñaari contraire la mënuñ leen a boole saa boo gëmee diine gëm yonent bi rek li muy tekki mooy da ngay weddi bokkaale waaye weddi njabar su fekkee ne nag gëmmu diine da ngay bëgg bokkaale bëgg njabar léegi nag kii problème bi nekkul ñaar ñi kii problème bi mooy kii ne dafa bëgg diine te xàmmewul njabar soo xàmmewul njabar dana la nax ndax dafa bëri loo xamante ni dafa nuru diine ndax ñi koy def ci suñu jamono ay nit diine lañ amaan na sax mu nekk imam bi lay jiite ci jàkka bi ngay jullee amaan na mu nekk sëriñ ba lay jàngal alquran nga di ko jàng amaan na mu nekk borom xam-xam ba ñëpp naw mu nekk njabarkat te doo ko xam loola rek bokk na ci danger yi nga xamante ni ci gàttal mën nañ ko ciy gis avant ñuy dugg ci mawdu mbokk yi xam ngeen ni njabar feebar la ci feebar yu yàgg yi feebar yu yàgg la depuis yàlla bind aadama ba léegi njabar mi ngi am kon njabar nekkut gan nekkut lu bees lu yàgg la xëy na day renouvelé wu selon société yi ni ñuy doxee noona la njabar di doxee mbokk yi njabar problème bu mag la ci problème umma islamiya waaye njabar problème bu mag la ci suñu jamono biñ toll ndax jamono biñ toll ma min ahadin amul kenn ci ñun lu dul rek dana jànkoonteeg njabar moo xam directement wala indirectement kon boobaa da ngay xam ne ndeke njabar mbir la mu daan pour nag ñu waxtaanee mawdu bu mel nii la budda min waqfatin tujibu ala hadihi al-as'ila il faut ñu jéem a xool nan la ñuy tontoo tomb yii di ñëw bi ci jiitu mooy ma maana sihar lan mooy njabar loolu il faut ñu jéem koo tontu ngir mu may ñu mën a xam mawdu bi ñu jëm ñaareel bi wa hal lahu xaqiqa ndax njabar dëgg-dëgg am na wala amul ñetteel bi wa ma xukmu taallumihi wal amali bi lan mooy atte jàng njabar
ak njabar ndax am na ci nit ñi koo xamante ne dafa naan damay jàng njabar waaye du ma njabar am na koo xam ne daf la naan man damay njabar kon léegi lan mooy àtte jàng njabar jóg rek mujarradu taalim ngir nga am xam-xam bi rek jóg lan mooy àtteem ak lan mooy àtte jëfe njabar ñeenteel bi mooy wama jazaau sahara njabarkat yi yawmal qiyam lan moo leen di xaar ci kanamu allah subhanahu wa taala ak ana lan lañ leen di fay bis pénc juróomeel bi mooy wama xukmu dhahabu lissahara wal arrafin lan mooy àtte dem ci njabarkat yi ak gisaanekat yi ak seetkat yi xam ngeen ni suñu réew mi lu bari ay gisaanekat la lu bari ay seetkat la ci côté tubaab bi nag ak ci côté nit ku ñuul ak ci côté yépp daanaka doo dugg ci benn kër lu dul da nga ko fekk kuy seet doo fekk benn kër lu dul da nga ko fekk benn pànku jigéen bu yore layu ak fukki pettaawam ak ñaar di tëni léeg-léeg nga fekk benn tubaab tamit muy gisaaneel ndax bu xëyee dana jënd l'observateur jënd Sud Quotidien journaux yi bu ci nekk dana ko jënd te am na ca partie boo xam ne horoscope rek lañ ko jagleel kon kooku tamit mu nga jëm ci gisaane am na koo xam ne gisaaneem day dem ci waa ji mu fanaanoo ko am koo xam ne daf koy duggal xalwa kon ay buntu la yu jaxasoo yoo xam ni laa bud dañu jéem a xam buntu bu ci nekk xasba waxtu wiñ ñu may beneen bi ci topp muy juróom-benneel bi mani saaxir kan mooy njabarkat ak nan ngay xàmmee njabarkat ndax kat njabarkat dafa naqaree xàmme ci suñu jamono bi ndax mbubb yéen leen xamee woon démb dañ koo summi sol mbubb yi ñu fonk ñun démb dañ leen a xamee woon ci sol bu wuuteeg nit ñi tey dañuy sol xamis comme yow sol grand bu comme yow kaalawu comme yow nekk benn sëriñ bu toog gàddu kurusam toog kii mënoo koo génn ci diine te kooka mooy nekk njabarkat bi kon dafay aajo nga xam ana kan mooy njabarkat ba boo ko xàmmee bu fekkee dafa sol yëre yi islam ñëw ci biir islam ñu xam ko bu fekkee daa sol yëre yi njabar ñëw ci biir njabarkat yi ñu xam ko kon manit saaxir dana am solo ñu jéem a tontu xam kan mooy njabarkat bi juróom-ñaareel bi wa ma uqubatu zahidina ila sahara ñii dem ci njabarkat yi ñoom it lan moo leen di xaar yawmul qiyaama xam nga njabarkat bi am na lu koy xaar ci borom bi ci ko faye mais ki nga xam ni moom njabarul mais dafa dem pour ñu njabaral ko kooku tamit ana lan mooy fayam bis pénc juróom-ñetteel bi te daanaka moo ci mujj wa ma hiya awamiru lwiqaaya wa turuqu lilaaj walxalaaq min alsahara wa dajjalin almushawadin ana lan mooy ñuy dimbale ba ñu fegu mucc ci njabarkat yi waaye ana lan moo ñuy dimbale bu ñu njabar jàppee ana lan moo ñuy dimbale bu ñu mucc ci njabarkat yeeg seytaane yi juróom-ñeenti tomb yi bi idnillah sunu yàlla yombalalee ñu tontu ko insha allah jàpp naa ni li ëpp ci liñ doon soxla ci njabar danañ ko xam kon mbokk yi dégg ngeen juróom-ñeenti tomb yi ma fi cité léegi te jàpp naa ni amul benn tomb bu dul dina am solo pour ñu jéem koo muaalaj léegi nag dafay baax trop ci ñun ñii fi daje moo xam ñun ñii waxtaan wala yéen ñii déglu dafay aajee ñu am benn buntu bu ndaw bu ñuy bokk ñun ñëpp buntu bu ndaw boobu ñuy bokk ñun ñëpp mooy dafa am danger buy dox di jëm ci ñun war nañ koo xam léegi buñ ko xamee ndax war nañ koo bàyyi wala déet ndax subha baaxul ci diine lépp luy yàqu ci pas-pasu nit rek subha moo koy indi subha mooy nirale nga foog ni muhammad la te du muhammad nga foog ni ibrahim la te du ibrahim nga foog ni aïcha la te du aïcha loola mooy subha kon dafay aajoo ñun ñu xam loole loola nag buñ ko xamee ba pare nañu yëg ni ki ko njëkk a xeex ci ummatu bi mooy muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu njëkk a xeex njabar su fekkee njabar boobu mi ngi sa biir kër yëgal ni da nga koo war a xeex su nekkee ci sa biti kër da nga koo war a xeex bu nekkee ci société bi ngay dund da nga koo war a xeex waaye waroo koo jàppal benn yoon tànk di ko dimbali ndax képp kuy dimbale ku bon nga mooy qaayida bi gën a gàtt suñuy jafe-jafe nag ñun lan moo tax léeg-léeg yenn tomb yi duñ ciy mën di waxtaan mooy léeg-léeg day am tomb yoo xam ne day laal pas-pas
saa boo ci waxee rek di nga laal aw nit léegi nag ndax yow mi wax yaa wax danger wala ki pas-pasam setul moo am danger foofu tam dafa jar a xam ne ndax léeg-léeg nga gis koo xamante ni pas-pasam dafa am lëndëm xàmmewul ci mbir yi dara ñu wax ci lee nga ne non dafa ñëwoon pour dal dafa ñëw pour dal sama nangam non loolu du objectif bi wa ma tawfiqi illa billah in urid illa islah li ma bëgg wax moom mooy li ñuy wax nii bugguñ ci dara lu dul defar mais jublu wuñ ci ngir dal kenn ndax la ñuy wax pour dalaate suñu kër lay déparé ñun ci ñun lay déparé ndax tey man mii di wax ak yéen su ma leen bëggee wax ci njabar nekkul tomb bu ma jaral bind lu bari parce que dama ko def ay ati at lekk ci alal bu ne kon jàpp naa ne war naa ko xam bu baax bu dee dugg xalwa dugg naa ko yoon kon lañ ciy def néew na luñ ciy def te xaw ma ko lépp lu ma la waxal fii insha allah bismillah tagguma sama bopp lu am lay doon lu ma def la mbaa ma ànd ak nit ñu def ko mbaa ma xam nañ koy defee kon lépp lu ma la ci wax rek di jàppal ni jarul sax ngay laaji feneen dalil bu la neexee demal nga laaj keneen ku xam mais dama la bëgg a wax ne yii ma lay wax yu ma def la man xam ko dund ko def ci ay at yàlla indil ma hidaaya ñu ngi koy sant bu baax ci loolu kon li may wax day nekk tomb bu ma xam moo tax su ma koy wax daanaka mën naa gëmm wax ci mën naa nelaw ba 4 heures du matin nga yeema ma waxal la ci njabar parce que xam naa ko bu baax mi ngi mel ni professeur mathématique bi ni mu xamee mat taxaw classe am war a jàngale yaa ko def naa am benn problème war na koo mën a xam football kat bi kazaalika ni mu xamee football taxaw ñu koy laaj ci football noonu la ko war a xam noonu la ko mën a waxee kon lii may wax nii domaine bu ma xam la moo tax ma ciy wax kon mbokk yi ma maana sixat lan mooy njabar mbokk yi njabar mooy lépp loo xam ni dafa nëbbu lépp lu làqatu te réer nga xam ni sabab yi mënoo cee teg loxo loola mooy njabar fa yutlaq ala kulli shay'in xafa sababuhu wa latufa wa daqqa muy lépp loo xam ne ay sababam dafay làqatu mu lëndëm lool te doo ko xam maanaam ay résultat rek ngay gis mais doo gis sabab yi loola njabar lañ koy wax am na lenn ci borom xam-xam yi ñu ne huwa sarfu shay'i an haqiqatihi ila ghayri mooy jëlee mbir ca réalité am yóbbu ko ci lu dul réalité am maanaam jëlee kii ci lim bëggoon indi ko ci mu bañ ko jëlee kii ci lim bañoon indi ko ci mu bëgg ko loola moom mooy njabar suñ ko bëggoon a leeral ci sharia islamiya dañuy wax rek ne fa huwa ruqadun wa ruqan yutakallamu bi day nekk ay fas maanaam jël benn wëñ bu ñuul ak bu weex jàng dara takk jëlaat jàng dara takk foo ko fekk njabar que ça soit na borom jàng alquran wala mu jàng sunna wala mu jàng leneen njabar la benn ngi noonu ñaareel bi wala lu ñuy bind mën na jël fooyam di bind la muy bind sax mën na nekk alquran mën na bañ a nekk alquran mais jamono ba mu ciy bind la mu ciy dugal te du quran loola dana ko yóbbu ci biir njabar loola beneen la beneen bi wala mu nekk loo xam ni boroom da koy wax rek te duñ ko bind mu mel ni jàkk yi ak yu mel noonu léeg-léeg nga jékk rek seen ko mu taxaw naan nii rek di wax rek di yëngal loxo di fekki di fas di fekki loolu yi da ngay fekk ni njabar la ñett yi wala yi mu doon yépp foo ko fekk mën naa def taasiir ci badanul masxuur mën naa jeexital ci yaramu ko ni njabar ndax nit ki sawaroon lool nga def ko lu tax mu tayal wala mu jóge woon sax ci am lu mu bëggoon nga fexe mu bañ ko ma di doon joxe exemple kenn bëggoon fi benn xale bu jigéen papaam bañ te xam na ni doomam bëgg na mu dem ci sëriñ bi mu tàkkal leen loolu da ngay fekk ni njabar la waaye bi gën a danger gën a nekk nag lënt ci bopp sabab yi moom mooy am xale bu jigéen bëgg ko dem njabar ko pour takk ko dara newu ci man dégg naa ci mbokk yi ñeen nag ñuy wax loola ñeen nag te léeg-léeg ñu laaj nag ay questions yu bari mais yëgal ni ka tàqale ak ci boole ñoo bokk benn affaire charia islamique maanaam ci tàqale mooy kii dafa bëggoon Fatima nga liggéey ko mu bañ Fatima njabar la waaye kii dafa ñëw bëgg Fatima bañ ñu liggéey ko ba Fatima wëlbati ko bëgg ko loolee it nag njabar la mën na yóbbu sax ba ci rey
njabar dina rey jëlee ci bakkan nit ki dee dinañ njabar nit mu jëlee ci feebar dee wala njabar bi ci boppam rek wala nga changé xelu nit xelam la mu doon raisonné léegi amatut ko yoratul xelu boppam léegi day wëlbatiku yore ay bagaasam nekk benn dof buy dox léeg-léeg ñu naawtal ko mu nekk dof boo xamante ne day toog fii jóg dem fële toog loolu dinañ ko def parce que ci xelu jàmbur lañ ko liggéey am ci loo xamante ni xolu jàmbur ngay changé ba dootul bëgg lu baax lu bon rek lay bëgg maanaam fu mu toll rek na rey nit mooy na ci xelam loola moom ngay dégg léeg-léeg sénégalais yi di wax ne dinaa la duma te sama loxo du la laal maanaam def ko lu tax mu nekk ab rankiña ku mu séen rek rey la su boobaa mu nekk reykatu nit wala def ko lu bon wala sax nga def ko leneen loo xam ni dana tëdd ay ati at hôpital ñuy xool jamono bu nekk docteur yi di xool du ñu gis benn feebar ci yaram fekk njabar moo koy def maanaam mbir la boo xamante ni nit ki da koy def min gayri mubashara da koy def te fekk du loo xamante ni da koy laalal yaramu nit ki mais mbir la boo xamante ni njabar moom moo koy def yii yëpp boo seetloo ci taarifu njabar bokk na ci wa qila aydan huwa ittifaqun bayna sahirin wa shaytan ala an yaquma as-sahir bi fi'li ba'd al-muharramat aw ash-shirkiyat fi muqabil musa'adati ash-shaytan lahu wa ta'atihi fi ma yatlub minhu bokk na ci beneen taarif bi njabar ci li gën a gàtt mooy benn pacte la bu ñuy signé entre njabarkat bi ak seytaane bi nag jinne lay doon mën na nekk jinne mën na nekk nit bu nekkee jinne boo xamante ni jinne bu bon la xam ngeen ni jinne bu bon la ñuy wax seytaan jinne boobu nga dëppoog moom ci benn pacte ci dama bëgg lu ma def mu sotti nga ànd teeg jinne bi li jinne bi bëgg nga defal ko loola léeg-léeg nga gis njabarkat yoo xam ne danañ àgg ci su neexee yàlla su neexul yàlla day am loolu defe naa di ngeen koy dégg bu dee ci suñu mbokk pël yi ñu naan su wéli àlla su welaa àll da nga koy dégg loolu daanaka bëri na ci côté yoo xamante ne dañ la naan kii njabaram dala naan su neexee yàlla su neexul yàlla day am te loolu effectivement na mu ko waxee lay amee istidraaj lay doon gaa waaye day fekk mu nekk lu am beneen bi mën na nekk sax seytaane nit lay liggéeyal ndax bokk na ci seytaane mooy yi xew tey ñu bëri di ko def yi bitim réew ñu koy tuddee marto nga xam ni suñu kilifa diine yi fii ci Sénégal ñi nga xam ne ñoom la gaa yi gën a bëgg seen liggéey la ñoom ñu ci bari ci ñoom nga gis ci ñoom ñu bëri ñuy dem di umra ji ñu bëri ñuy dem di dem Saoud di dem Kuwait di dem Imaaraat fekk dara yóbbuwu leen fa lu dul marto lan mooy marto benn seytaane ngay liggéeyal ma jël benn mbokk masalan fii ci Ziguinchor am fi kenn Sédhiou am kenn feneen lan la ñuy waxtaanee mooy ñun ñaar mënuñu njabar mais dañoo bëgg a naxe pour jëm ci njabar loola lu bëri Dakar naxe boobu lan la ñuy doon mooy damay nekk man koo xam ne damay sol solu sëriñ sama néeg ma def ko lépp luy wan a njabar mais maa ngi bàyyi benn jiba fële ca Rosso nga xam ne moom fa tooga léegi jiba bu nit ñëwee diis ko feebar mu gisaane ba jàgg wan la ak sagesse ne la non vraiment man mënu ma la faj lan ngay njëkk a yëg da nga yëg ni jiba vraiment ku modeste la quoi parce que moom xoola dafa ma xool rek ne mënu ma faj kii ku baax la léegi psychologiquement commencé naa lekk sa xeet parce que li njëkk a am moom mooy yëg nga ci moom njub kon léegi lu mu la wan da nga koy gis mu ne léegi man mënu ma la faj mais mën naa la tegtal ku la faj waaw mën naa la tegtal ku la faj nga ni ko wax tegtal na ko mu ne la am na benn waay bu nekk caara ñu koy wax Oustaz Oumar Sall kooku booy àgg mu fekk nu may def soxla laa am damay jóg ma def bi ngay jóg génn néeg bi ma jël suma téléphone woo Oumar Sall ne ko am na koo xam ne bis sàngam dina ñëw nii la mel papam nii la tudd yaayam nii la tudd lii mooy soxlaam lii moo koy indi léegi nag bu ko defee benn Oumar Sall toog néegam di xaar bis boo jógee Dagana wala Rosso ni tëll këng-këng rek salaamaaleykum wa rahmatulah ma ne la Muhammad dañ doon waa ji fu mu xamee tët la ilaha illallah mooy lekk na sa xel léegi lu mu la wax da nga koy def parce que musuma laa gis musuma gis nga ñëw rek ma tudd sa tur looy def da ngay daanu léegi pare nga ma ne la sa yaay mi ngi tudd Aminata Dieng waaw sa papa Ibrahim Ndoye rek nga ne la ilaha illallah jeex na yow koy léegi moom
problème bi ma amoon nangam ak nangam wala non da nga am problème dafa am benn xale bu jigéen boo bëgg a takk rek nooy def su ma la laajee 100 000 doo ma ko jox loolu mooy liggéey ak seytaane nit bu dee seytaane jinne moom dafa am yenn yu mu lay sant yoo xam ne shirkiyaat lay doon da lay sant nga def lu islam tere ndax xam ngeen ni bépp jinne bu dul jullit nekk seytaane intérêt mooy nga dem safara ànd ak moom da lay sant nga rendi te xam ngeen ni rendi lu dul yàlla dafa xaram wala mu sant la nga dem ci xàmb yi kon loolu mooy ittifaaq bayna saaxir wa seytaan beneen bi jàppalante lay doon te diggante njabarkat bi ak jinne bi gën a garaaw nag mooy ruuxaan da ngeen di dégg ñuy faral di wax ruuxaan jinne la boo xamante ne bu naqaree xam la parce que moom nit ki ñooy ànd qarin lay doon sa qarin yow sa bopp kenn ku nekk ñun am na qarin sa qarin bu fekkee moom ci def lu bon la lay jëmee da ngay bëgg def lu bon su fekkee ci def lu baax la lay jëmee nga bëgg nekk def ko lu baax léegi nag jinne bi sa qarin lay liggéeyal sa qarin jinne bi ci boppam dana ko xam su xamee jinne bi léeg-léeg day toog ci moment yi ngay am jafe-jafe mu di ko wax njabarkat bi di ko xam yooyu la ñuy séddale ci biir njabarkat nag bu ko defee ñu nekk ñoo xamante ni dañuy jommal xeet mbokk yi njabarkat bokk na ci ya ñuy def yi xaraam nga xamante ni waxuma la sax araam bi ko islam araamal bu ñu la ko waxee yow nga ni yéeg bokk na ci pour nga jubóog jinne mooy il faut nga def lu tax nga weddi sa borom il faut nga def kabira bu mag bu la génn islam bokk na ci am na ci ñoom ñoo xam ni ci njabarkat yi dañuy jël kaamilu Qur'an def ko ay dàll duggee ko duus jël kaamilu Qur'an xar ko ci digg bi benn côté bi nga def ko dàll takk ba mu dëgër sa tànk beneen bi nga takk ba mu dëgër sa tànk dugg ak moom ci duus dem fa kabine saw ko def lépp doo sangu doo laabu doo jàpp doo def dara nga génn ndax lii du musiba loola boo ko xasee ba def jinne yi nag doog la nangul ne la yow nag léegi nag vraiment léegi bokk nga ci ñun léegi loo bëgg bu ñu defal la beneen bi bokk na ci man yusalli bi duuni wudu am na ci njabarkat yi ñoo xam ne dañuy julli mën na nekk imaamu jàkka la te du jàpp jamais julli day jot mu ñëw taxaw ci kanam ñu li xaam mu jiite ñu julli te li gën a dangereux mooy ñu mel noonu ñoo bëri ci umma bi tey mën na nekk imaamu jàkka bi sax am na benn dëkk fii damay bañ a tudd tur bi am na benn góor goo xam ni jiite na ko nit ñi ay at ndeke góor gi su doon julli bu kàbbaree moom ci jinne bi mu àndal lay julli nit ñi duñ ko xam kon yooyu dafa bëri mbir yoo xam ne bu ma ci toogoon di ci wax benn bu ci nekk ci xuraafaatam daanaka doo fi jóge am na ci ñoom ñoo xamante ni minhum man yaktub ayatin min alquran bil qadara am na ñoo xam ne dañuy bind ay aaya alquran ci sobe la ñuy jël di ci bind alquran lu mel ni deret médd wala lu mel ni deret wu jigéen yi nga xamante ne moom la jigéen ñi di am ci seen kullu dawra nga xamante ni da ngay xool jigéen joo xamante ni moment bi xam ne setul nga fay ko ne ko dama bëgg sa cummikaay nga jaay ma am na ñu koy def jigéen ji bu indisposé ba pare dajale yi mu doon jël yëpp jox la ko nga jël ko def ko ci soo def ci ndox fete ko mu def tuuti ndox boobu nga boole ko ak daa boobu nga di ko bindee li ngay njabare da ngay gis daa bi noonu rek doo xam daalal la fekk loola lay doon am ci ñoo xam ne ñoom la ñuy soxla mooy jigéen ju am doom ba pare ànd ba muy àndal te jeexagut loola la ñuy soxla am ci ñoom ñoo xam ni dañuy soxla jamono bu nekk mani su ngeen gisee léeg-léeg ñuy tere sabab yi di muytu saraxu guro di ko lekk guro lu danger mi ngi ci bëri na ci ñoo xamante ne dañ koy def soo bëggee nit ñi bëgg la sëriñ bi sant la ne la fexeel nga foyee sa bopp def benn genre macrifier sa bopp ba sa mën yi génn nga jël juróom-ñaari guro diw ko ci saraxe ko soo ko saraxee ku ko lekk da lay bëgg dootu la bañ jamais moo tax bëri na sarax yi ñu la sarax boo ko mënee jël suul ko suula bul di def sarax bu ñu la jox rek nga lekk yooyu dinay am beneen bi am na ci ñoo xamante ne minhum man yusalli ala jildi kalb am na ñoo xam ni waxuma la sax lu bon li ñuy def mais deru xaj la ñuy lal julli lu bari la nag léeg-léeg xam ngeen dugg néegu sëriñu tariya fekk ay der yu tegloo
day jël deru xaj bi lal ko ci suuf fekk yeneen der yu ko ëpp doo ko xam fekk moom nii yatan mi ngi julli ci deru xaj bi mais ci biti li mu wan mooy deru xar nga fa gis yow fekk deru xaj moo nekk suuf mën naa egg sax ci xaj bu ñuul parce que li ñu ko wax rek la mën a def mbokk yi am na ci ñoo xamante ni ci njabarkat yi dañuy xëy toute la journée duñu set bu ñu seeg seeni soxna duñu sangu parce que soxlawuñ loolu Ousmane Diouf mii duma bàyyi ma fenn am na ci benn jigéen bu ko woo xëy na su paree moom dana ko leeral xamal ko ni sama jëkkër bi ma takkee ko léegi musul sangu janaba te sëriñ tariyaax la nit ñaa ngi koy ñëwal du sangu mukk day séeg man ba pare nit ñi ñëw mu liggéeyal leen ñu dem seen yoon parce que ba mu séeg jinne bi mooy bis bu sangoo set mu ñàkk jinne bi dootu ko def kon yi ñuy pacte yi ñuy séeg jinne yu bon yi yan lay def loo mooy yëlay génn ci biir islam mbokk yi ndax yii nu wax fii yii wane njabar du wane ni njabarkat seytaane la dafay wane ni seytaane bu mag la day wane ni njabarkat bi ak seytaane bi iltaqaya ala maasiyati llahi taala ñoom ñaar dañoo ànd ci weddi borom bi subhanahu wa taala léegi nag nga jàngee ci benn règle boo xam ne yaa koy tiiral sa bopp jamono bu njabarkat bi gënee ay ci njabar rek yëgal ni nekk na koo xamante ni gën naa mooy yàlla lu mu gën a mooy yàlla saa boo gën foo gis mu gën a aay ci njabar xamal ni mooy ki gën a sore ci weddi yàlla noo gën a soree sa diine njabar gën laa jege gën laa yomb kon mbokk yi loola moom mooy taarif ci njabar idan man saaxir ana kan mooy njabarkat xam ngeen ñun fii ci Sénégal ñun dañoo am problème ci xàmme kan mooy njabarkat parce que boo demoon ci yeneen dëkk yi ñoom dañuy xàmme njabarkat ndax ñoom am nañ façon bu ñuy solee am nañu nu ñuy defee mais ñun fii dañoo am problème ci xàmme ko lan moo tax ndax njabarkat xas la ci ñun suñu doon xuloo nga ne ma njabarkat la wala sa papa njabarkat la kenn duñu mën a at parce que saaga la ci ñun moo tax nag benn nit du ñëw ne la man njabarkat la tu la ko wax parce que xam na ni saaga la xam na ni ñun bugguñ ko boo jóge woon Togo wala nga jóge Mali wala feneen la koy njëkk a laaj mooy bis boo nee Sénégal man njabarkat laa kenn du ñëw doo liggéey waaye lan ngay wax seeni tur yi ñu leen di tuddee bi ci jiitu bokk na ci man sëriñ la sëriñ ñun fii Sénégal sëriñ dañ koy wax mu nekk loo xamante ne lu naqaree xàmmel diggante sëriñ bi ak njabarkat bi pour nga xàmme leen day nekk lu jafe lan moo tax kay ñëw ne la sëriñ la ëpp te ñoom njabarkat lañ waaleykum salaam parce que mbubb ma muy sol mbubb njabarkat lay doon waaye mbubb moomu nga gis ci moom da ngaa jàpp ni mbubb ku baax la parce que sol na 3 morceaux kaalawu na sol na mbaxana gàddu na kurusam kii mënoo tëb nga ne ko njabarkat bi mais nekk ci biir la muy jëfu njabar la ñaareel bi am koo xam dafa naan man liggéeykatu kurus la man kurus laay liggéey du la wax ne man njabarkat la mais man kurus laay liggéey la lay wax man moom sama liggéey yépp ci kurus la keneen ki moom day ñëw ne la day def man damay dugg xalwa man moom duggukatu xalwa la kenn ki moom daf lay wax ni man sëriñu tariyaax la kii ne la man ñaamkat la kii ne la man ci ismullahi al-azam laay liggéey ñii ñëpp lan moo ci wane ni njabarkat lañ ci tur yi mënoo ko tee xam moo tax ci tur en général lu bëri islam du ci àttee ci jëf yi lay def léegi nag yow mi nekk ci biti ami bi nga xam ne xamoo ci wàllu njabar dara ak lu mën a mën ci wan da ngay jàpp ni kii benn sëriñ la bu ñëw moo tax nga di ko luyee nekk sa kër moo tax léeg-léeg sax sa waa kër di ko tibbal añ moo tax léeg-léeg sax ñu di ko jàppale léegi nag boo seetloo ñun sëriñ ci ñun sëriñu daara bi yore ay xale di leen jàngal da ngay fekk ne day gisaane da ngay fekk ne day bind gàllaaj da ngay fekk ne day takk gàllaaj da ngay fekk ne day dugg xalwa parce que dañoo jàpp ni sëriñ bi jàngale alquran moo ko yii ñoo ànd loolu da nga koy gis suñu biir tey da ngay dem fu nit amee doom bëgg jabaram ñu defal ko tokkantal ci kan lay dem day xool imaamu jàkka bi dem ko moom lay njëkk xool parce que comme lii mbirum diine la ci imaamu jàkka ba lay dem bu ñëwee ci imaamu jàkka ba au lieu imaamu jàkka ba wan ko la yonent bi jàngale woon déedéet mais da koy bindal tokkantal te xool leen tokkantal lan mooy tokkantal
toqantal bi mag ñi di gën di defar ñetti fatiha la ñuy bind yow fatiha bu góor fatiha bu jigéen ak fatiha bu góor jigéen subhanallah alquran nga am ci itlaq bii góor la bii jigéen la bii góor jigéen léegi fatiha bu góor bi niñ koy ta'wilee mooy fatiha boo xam ne dañ koy bind ñu tomb ko sibbi ko mas ko boobu mooy fatiha bu góor da ciy bind benn fatiha bu jigéen bi mooy fatiha boo xam ne dañ koo bind tomb ko mais kenn du ko mas ñàkk mas bi moo tax mu nekk jigéen ñu ne fatiha bu góor jigéen bi nag mooy boo xam ne da nga bind lettre yi rek amul tomb amul sadd amul mas ñett yi lay boole xot ko ci ndox jox jigéen bi ne ko na ci naan ñeenti guux jël benn coton laal ci ndox mi laal ci ween yi jox xale bi mu naan loolu ngay gis xale bu jigéen dam ci imam mu defal ko tokkantal pour xale bii doo ko judd wala mu dem ci sëriñ day jàngale ci daara ji mu bindal ko tokkantal wala mu dem sax ci ka mu yaakaar ne borom xam-xam mu defal ko tokkantal lii ak li yonent bi jàngale lan moo gën a simple jëlal tàndarma nga yëy ba mu mokk wax bismillah jël sa baaraam def ci gémmuñu xaleel bi loolu mooy technique mais yow nga jël loolu bàyyi loolu dem fële kee defal la lee kon tey ana kan ci ñun moo jóg dem ci njabarkat ñi ko xam ci ñun bëriwul kon ñay njabar mooy ña gën a jege diine ci ñun dañ ñoo nax nag ci tur parce que dañ ñoo wan ni ay bëy lañ ndeke ay bukki lañ waaw parce que benn bukki la rek bu dugg ci bëy yi rey benn bëy fees ko sol yére bëy bu duggee ci bëy yi bu bëy yi foogee ni bukki bëy la tey ñu dee dafay dugg rek yor melokaanu bëy ci seen biir mais bu guddee muy jàpp di fàdd rek kon loola moo indi nax ci société bi ba jigéen ñi ko am problème ci njabarkat ba ngay dem góor ñi ko am problème ci njabarkat ba ngay dem même équipe yi football ku jaaxle ci njabarkat nga dem tey fekk nañ biir Sénégal mooy sëriñu tariyaaf bi moo ëpp moyen parce que ñëpp dañ ko soxloo jamono bi ñu demee ci élection yi président day ut njabarkat képp ku am parti nag ñu ut fan yi yéen a ngi dégg benn waay bu mu jëlee Inde mu ñëw fanaan palais ba journaux yi di ko wax yéen a ngi dégg koo xamante ne dañ la naan monument sàngam dañ faa rendi nag yu ñuul di ko saraxe lan mooy sabab loolu njabar moom moo koy sabab léegi-léegi nga gis koo xamante ni xamkat lay doon ñu ne ko saltige dañuy xëy ne Sénégal jour sàngam nangam dina am loolu dootuñu leen tuddee ñun njabarkat mais dañ leen di utal ay tur yu rafet buy mën a dugg ci suñu biir mandikat bi kat jamono bu ñu xamee ni mandikat la dañ koy yuuxoo mais bu mandee dugg suñu biir civilisé toog deful dara kan moo naan mandikat la kenn du ko wax kon loola mooy suñu problème kon léegi société bi bépp nit ku jaaxle rek daw nga jëm ci njabarkat bu dee da ngaa feebar dem nga ci njabarkat bu dee da ngaa ñàkk dem nga ci njabarkat boo jaaxlee dem nga ci njabarkat loo bëgg ci njabarkat ngay dem léegi nag doo wax ni man ci njabarkat balaa jëm mais ci sëriñ bi laa dem kon leen tey suñu gaay ku am parti balaa dara nga dem ci dëkku diine yi li ñu fi tuddee dëkku diine amul kenn ku sañ am parti te demoo fa amul yu mel noonu nag moo tax njabar jaxasoo ci biir société bi pour génn ko di nekk lu jafe mbokk yi lan mooy melokaanu njabarkat lan mooy sifaatu njabarkat loolu day aajee ñu xàmme ko bu baax ndax xàmme seeni melokaan dana la dimbale ci lu bari bi ci jiitu mooy njabarkat bi yaqra'u qiraa'atan ghayra mafhuma léeg-léeg muy jàng loo xam ne xamuloo moo xam jat la ci làkk bu mu ko mënee wala mu jàng li mu salaal Muhammad waalaal Muhammad lu ngulung ngalang léeg-léeg bu dee séeréer mën a jëfataa jëf yang ci diiku pël bi mi ak bi ma boggol tànde tawaade oon saa fir saade ha def keneen ci moom it wax la mën kenn ku ne wax sa mbir dem na sax ba ci jaan yi màttaate ci àll bi da ngay ñëw nit ne la kaay ma defal la loo xam ne jaan du la màtt nga ne ko bismillah mu taxaw naan la nguñur ngañar doo xam ci wax ji dara amut lu muy teg te li gën a dara mooy tey am na ay ahlu sunna ak ay jullit yoo xam ne jullit lañ ngaa mais loolu dañu koy gëm parce que lan moo tax lu leen wan nuance bi baaxul amuñu ko moo tax bu fekkee ne da nga toog sa morom jaan màtt ko mu dee keneen ñëwati jaan màtt ko mu dee léegi benn waaye ñëw fi ne baax na paa bi lim ma defal bu ngeen ko takkul jaan jeexal leen de léegi nooy def boo amul sabaat nga naa gaaw takki ngay wax te xoolal faatihatul kitaab rek bu ko taxoon gëmee muy luggu jaan saxaaba yi ci la ñu luggu jaan lugg nañ ci jiit mais nag sa problème yow nekkatul faatiha bi mais sa problème mooy sa pas-pas ndax am nga yaqiin ci sa borom
yaqin bii boo ko amul boo jàngoon junni faatee jàmm mat na parce que boo jàngee loo gëmul lu muy tekki léegi d'accord na naa jàng faatee ànd ak yow ci àll bi mais ma jàng faatee ba pare topp sa ginnaaw wala man li ma jàng baax na léeg-léeg ma wax yëkkati tànk léeg-léeg ma yëkkati waa tànk est-ce que am naa ngëm-ngëm ci li ma jàng amaan na bu ma séenee jiit sax daw kon loola moo tax islam dafay soxla foo xolu doomu aadama sa xol dafa war a nekk lu sax ci sa diggante ak sa borom beneen bi bokk na ci li nga leen di xàmmee dañuy bind ay mbind yoo xamante ni doo ko xàmme ay bind la ñuy bind yoo xam ne doo ko xàmme da ngay xool doo ko xam parce que am lañ koy defee mën naa bind sa tur jox la ko doo ko xam loolu njabarkat yi dañ koy def léegi-léegi nga gis mbind moo xamante ne njabarkat bind na ko da ngay xool kaw suuf ndeyjoor càmmoñ doo ci xam dara parce que ci seeni mbir la bokk beneen bi bokk na ci luñ leen di xàmmee dinañ def askal murabbaa musallas musaddas léeg-léeg nga gis koo xam dafa naan man li may liggéey ci musallas laa koy liggéey musallas mooy ay cases yoo xamante ni dañ koy def 9 paires 3 aller 3 retour léegi case bi ci digg bi li nga bëgg a def da nga koy def léegi nag li ma soxla moom mooy benn tur laa soxla turub koo xamante ni ñu ngi ko naan Moussa su ma ko bindee jànkatu arab bu ko xoolee dina xam ni Moussa laa doon jabar kon amut njëriñ léegi nan lay def nag damay dem nag ci calcul fi ñuy wax adat léegi dama xam ni alphabet arab ba mu jeex xam naa benn bu ci nekk lan la bu dee alif 1 la ak 1 ba 2 ba yaa 10 à partir yaa bu dee 10 lu ci topp 20 30 40 ba 100 à part 100 200 ba 1000 léegi nag yooyu su ma ci bëggee bind Moussa man xam naa nombre Moussa ma taadaat ko wala ma adat ko léegi xam naa ni Moussa daanaka 1040 la xam naa ni waa 8 la xam naa ni siin 200 la xam naa ni yaa 10 la ma calculé loolu boole bindal la ko loolu ci digg bi nag boo ñëwee nga xool nga gis nga bind si 1664 waaw mais lan mooy 1664 doo ko xam fekk man nii yetaan la ma bind moom mooy Moussa laa bëgg rëq ndikkal bi amaat na sax mën nañ ko indi kër Moussa mu xool ko lii teg ko te du ko xam parce que dafa foog ni benn mathématicien buy bind doo nga moo bind teg loolu doo nga koy jàppee léegi yooyu danger moo nekk seen dëkk dinañ am nañ ci nag ñu tuddee musabba case yoo xamante ni juróom-ñaar lay doon am nañu musaffa yoo xam ne 9 lay doon am nañu musaddaf 6 dem nañu ba am 1000 yooyu nag ñi àgg au fond nag ñoom ñooy xam boobu nga xam ni tey néew na nga taaj ci sëriñu tariyaax yi ñu xam ñu la mën a daggal xaatim bi nga xamante ni moom moo tudd alfu buyut néew nañu def alfu buyut boobu nag da ngay ut fooy bu toll ak table bi fooy yooyu basang lañ koy tuddee bu def ñun caare boo ñëwee ci jaaykat yi boo ko ne basang laa bëgg rek mu jaay la 500 nga am ci daanaka 1 mètre 20 léegi li nga soxlaa liggéey soxla bu mu doon rek xam nga lañ ko war a def mais bu dee alfu buyut ñoom dañuy wax ni bépp soxla boo ko ci dugalee da nga koy am léegi booy bind li ngay bind da ngay bàyyi ba ker sedd suuf sedd buy kenn génn dara doxut nga futteeku ba set doo sol dara waaw tëdd ci kaw nag di bind heure bu jeexee nga dugal li nga bëgg a dugal loolu moom mooy alfu buyut léeg-léeg nga gis yoo xamante ne daanaka buñ koy boo koy jox uude bi mu koy ëw uude bi ci boppam mu koy ëw moom tam warul sol tubéy léegi nag da nga koy fay xaar bu bari moo tax uude yi ñu band yu mag lañ da ngay ñëw ne ko lii kat alfu buyut la su koy def war def na am na man kon 100000 nga ma jox xam nga koo xamante ne journée 300 lay am ay 400 mais boo ko ñëwee sax kay ko jox ko 200000 ne ko bind ko futteeku ëw ko nga futteeku yaramu ne nu muy def journée du neex mu dem tëju tee nga futteeku ba set ëwal la ko bu ko ëwee nag nga génn ko boo ko génne nag li nga ci bëgg nga am yoo xamante ne dañ koy def ay buntu ay bopp ñay lu ne kon da ngay jàngat ci biir xam ni njabarkat yi la ñuy def ay nax la léegi nag yow amaat na yow mi nga xamante ne jàngoo njabar wala xamuloo njabar pour nga xam ko day jafe beneen bi am na ci ñoom ñoo xamante ne rawaan yi ma la waxoon la ñuy liggéeyal minhum man yata'amal ma'a arwaahin xabiisa bismi rawxaan la ñuy liggéeyal rawxaan yooyu nag mi ngi gën a ñëw ci côté xalwa ci côté buy dugg xalwa ci lay gën a ñëw léeg-léeg nga dégg koo xamante ne dañ la naan da doon dugg xalwa dox sama benn xarit ñu ngi may nettali maamam doo ñëw di waxtaan ak moom ndeysaan ba ñu àgg ci xalwa papaam di ma nettali
mu ne ma man de sama bàyyi lu doy waar daroon na ko ci xalwa ma ne ko mu ne moom dafa dugg xalwa nekk ci néegam ñun ñuy añ ñun daal dañoo jékki rek góor gi fël buntu néeg bi rël daw ba fa la jaaxal ne maa tay maa ni yaa xayu yaa xayum ba mu neex ma maa tay rek xaw a dox dañ ko mujj jël yóbbu ko ci benn dëkk faj ko pour mu nekkaat nit xoola xalwa boo koy dugg doo lekk doo naan ñam yu oyof ngay lekk ay ruy ay fonde ay laax lañ lay def léegi nag yow loo war a def wird rek ngay def wird boobu ngay wird nag pour yow jàpp nga ne ay tur yàlla lay wird déedéet gis nga ni ma la waxoon ci arkaam yi nañ koy defee am nañ ko ci tur yi parce que am nañ tur boo xam ne buñ ñëwee yaa Quddus nga foog ni yàlla la ñuy wax fekk dañ koo adat jublu ci samharir naam jazakallah xeer jublu ci samharir fekk samharir ruuxaan la bépp maa ngi lay jox benn règle bépp tur boo gis ñu def ci Chine ci aaxir samharush afastatayush anush foo ko fekk rawxaan la il foo ko fekk ci ñoom ruuxaan la waaw tasfa yaa il samka yaa il adra yaa il foo ko fekk ruuxaan la yooyu ñooy jinne yu sew yi làqat yi nga xam ni ñoom ñooy nekk seeni ambassadeur di leen dawal pour defal leen li ñu bëgg a def mbokk yi am na ci ñoom it ñoo xam ni léeg-léeg ki feebar dana ñëw ñu wax la sa tur lan la kan moo ko koy wax mooy rawaan bi rawaan ba ma la doon wax sànq bu fekkee ni jóg ni di ñëw rawaan bi dañ njëkkanteeg yow ñëw na la kii di ñëw nii la tudd nii la ndeyam tudd nii la baayam tudd soxla bii la bëgg defal ko léegi lii mu sotti mu ñëw def wala sax ñu wax problème bi mu am bii la ñu defal ko mu sotti kon mbokk yi bu ñu jàngatee ci ñetti tomb yi njëkk dinañ yëg ni nekk njabar mbir mu doy waar beneen bi nag mooy mbokk yi bokk na ci seen la nga leen di xàmmee seytaane daf leen di jay borom bi defal leen idraaj mooy loo xam ni day nuru lu baax te fekk lu lemu la borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ci alquran بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون شيطان مونخ نبركتي استحوذ عليهم الشيطان شيطان دفلين بلوتي أبي دفلين جل دفلين كم تنس لكن فأنساهم ذكر الله mu fàtte loo leen tudd yàlla tudd loo leen leneen lu dul yàlla au lieu que ñu toogoon tudd yàlla ut ci jege borom bi mais uti nañu leneen loo xam ni mooy tax ñu am àdduna parce que njabarkat àdduna lay ut kay dem ci njabarkat àdduna lay ut kenn ci ñaar ñii demuñu pour jëm ci borom subhanahu wa taala ñoom ñaar ñëpp dañoo uti àdduna moo tax borom bi ne fa ansaahum zikrallah mu fàtte loo leen tudd yàlla bi nga xam ni moo lay jëriñ fii ci àdduna jëriñ la alaxira lu ci yàlla mu wax ci mujj gi ala inna hizba shaytan humul khasirun ñoom ñooy partisanu shaytan te borom bi nee na parti shaytan ñoom ñooy perte yawmal qiyam mbokk yi ndax njabar am na hal lahu haqiqa ndax da ngay fekk ñu bëri ci nit ñi ciy werante am na amul nangam mbokk yi njabar am na lan moo tax ma ne la njabar am na borom baa ngi wax ci alquran min sharri naffaathaati fil uqad muslul ci ayu ñiy tufli ca pas-pas la ñan ñooy tufli ci pas-pas yi njabarkat yi solo ko day metti nga ñëw ci benn góor mu ne la jëndal woon gu ñuul bu weex ak bu xonq nga dem jënd indi boo jëndee loolu nan lay def day jël wëñ bi laxas juróom téye jàng la muy jàng fas min sharri naffaataati mooy fil uqadi takk loolu la borom bi wax kon képp koo xam ni yaa ngay def loola dugg nga ci njabar bu la neexee jàngal alquran bu la neexee jàngal hadis fasal njabar lay tudd ndax amul benn alaaka ci lu war a faj nit ki li war a faj nit ki mooy la nga ko waroon a fasal boo ko teewoon ci boppam wala ci la koy gaañ nga jàng fatiha wala nga jàng falaxi naas dana ko jëriñ parce que am ngeen rapport yéen ñaar mais ginnaaw bu nga jëlee wuñ ba takk sabar lay nekk
am koo xam ni léegi moo gën a bëri maa ngi koy fàttali jigéen ñi nañ ko bàyyi xel bu baax léegi seen doom yi dañ leen di takkal lam yu ñuul rek yonent bi musul bëgg lam yu ñuul lam bu ñuul njabar la fu mu fekk da koy dindi lam bu ñuul da ngay fekk góor mag mu takk ko lam weñ bu ñuul xam ngeen weñ bu ñuul ñu bëri dañ koy takkal seen doom musiba la njabar la am na ci yoo xamante ni ci jaaro lañ koy def njabar la musiba la léegi nag waa ji jamono ba nga xam ni jël na di fas di takk yëgal ni nekk na njabarkat léegi nag ana kan ci ñun mooy njabar di def loola lu dul sëriñ ñi ñoo koy def bu sa bëñ mettee nga ñëw mu takkal la fenn bu sa loxo mettee mu takkal la lam bu sa tànk mettee mu takkal la da ngay fekk jigéen ñi ko feebar ñu takkal la góor ñi ko feebar ñu takkal la mag ñi ko feebar ñu takkal la kon day fekk ne daanaka dëkk bi léegi ñëpp nekk nañ ay njabarkat wala iyaazu billah beneen bi njabar am na lan moo tax borom subhanahu wa taala ñu ngi ñu jàngal ci suuratu baqara واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت للقرآن مونيكو wax jëlee wuñ ko ci kenn borom bi moo ko indi ba pare wax ñu ci ay histoire yu sew yu nekk ci biir borom bi nee na seytaane yi wattaba'u ma tatlu shayatin ñabarkat yi topp ñu alquran de mais ma tatlu shayatin lañ topp la ñabarkat ya doon jàng léeg-léeg nga gis ay kuy jaay ci téeréb njabar tuddee ko faidatu ummu Musa wallahi laaj leen jaay sa téere yi xam nañ li may wax de léeg-léeg nga gis kuy jënd xaatamu Suleymaan sumusul anwaar da nga ñëw fekk waaye joo xam ne day ñëw rek ne la man li ma bëgg mooy sumusul anwaar fekk borom xuraafaati kese la ci wax ay tànku ñay lañ ci defee nekk ay bopp jinax ak ay yaramu mbëtt lii ban njëriñ la ban njëriñ léegi suñu Dakar gee boo fa jamono am na seen dëkk bii boo demoon marché aslam da nga yéemu ci yàlla der bu na ñu ngi ko fay jaay deru gaynde deru golo deru bukki bopp lëpp bopp ñay loo bëgg demal stade Iba Mar Diop loo bëgg demal foofu ñu jaay wallahi loo bëgg man ni demal rab boo bëgg ci àdduna demal ñu jaay parce que njabar la mu koy doye Moussa lan moo ko indi ci alquran borom bi indiwu ko pour mu nekk lu rëy de déedéet borom bi dafa indi Moussa Moussa parce que dafa ëmb koo xamante ni jamono bi ñuy tere ëmb góor la ko ëmb loolu moo fi indi turu Moussa pour yaayam te tur bi ñëwul léeg-léeg nga gis ne njabarkat yi sonn ci lool man damay toog néew na àjjuma ba le passé am na ku ñu juma benn booy ne ma damay laaj yaayu Moussa nan la tudd ma ne ko waa léegi yow ban intérêt la ci am mu ne suñu ustaad moom moo ne ku wax tur bi di nga am jaayida ma ne ko doom bul sonal sa bopp gis nga njabarkat yi seen bopp dëppoowuñ ci turu Ummu Moussa ñaari tur ñii dañ naan yuukaa bidu ñii naan la yuuxaanidu mu fassirun dëppoowuñ ci parce que dafa amul intérêt moo tax borom bi indiwu ko su amoon njëriñ yàlla wax ñu turam mais indiwu ko lan la alquran wax fa asbahat fuaadu ummi Moussa faarixa ko loolu ndax am na intérêt bu la ciy defal dara déedéet xaatam Souleymane jaaro ba Souleymane yoroon jaaro bi yorul nguuru Souleymane mais Souleymane moo amoon jaaro bu muy takk léegi jinne yi comme Souleymane da leen di liggéeyloo mu neex leen wala mu naqar leen parce que yàlla moo ko tàggatal lool yàlla moo tàggatal Souleymane lépp ànd ak moom jinne yi doon liggéeyal Souleymane am na jullit am na yéefar mais mënuñoo bañ parce que Souleymane moo leen ëpp doole ci kàttanu yàlla la mu leen di sant ñu koy def mënuñ caa bañ léegi nag jinne yu bon yooye nga xam ne ànduñu woon te la leen Souleymane di sant ñoom ñoo tàmbal coalier ak njabarkat yi di leen wax njabarkat yi nag mujj gi nekk ay gisaanekat di wax moo tax borom frontal nee na ba njabarkat yi ñëwee toppuñu Souleymane waaye wattaba'u ma tatlu shayaatinu ala mulki Souleymane li njabarkat li jinne ya doon def loolu la ñu topp léegi nag li lay wan ni njabar kéefër la képp ku njabar génn nga islam boo tuubaatul dugg atte bu naqari la nag neexut amaan na mu daal sama papa wala sama yaay wala sama mbokk waaye nag nii la ñëwee lu ma ci mën ndax mën naa négocier ba yombal lu yàlla yombalu ndax mën naa baax ba gën a baax yàlla mënta nekk lu borom bi wax wa ma kafara Sulaymaan walakinna ash-shayaatiina kafaru bu neexoon yàlla mu ne wa ma saxara Sulaymaan
Suleymaan njabarul kon mu yomb mais borom bi da lay wax ni comme njabar daa bon ma ni lay Suleymaan weddiwul ndax ku njabar yéefar nga wa maa kafara Suleymaan walakinna shayaatiina jinne yi ñoo weddi lan mooy weddi gi nag yuallimuuna annaasa sihr la ñu doon jàngale moo bon moo tax ñu nekk yéefar kon yow mi jullit boo ko jàngee di ko def yéefar nga neexu na wax nag bu ma ñibbi ñu naan oustaz dafa tànguma dara alquran la kon ku ko weddi demal ci suuratu baqara borom bi noonu la ko waxee wa maa kafara Suleymaan walakinna shayaatiina kafaru yuallimuuna annaasa sihr dañuy jàngal nit ñi njabar fale ndéet wa maa unzila ala almalakayn ak la wàcceekoon na ko ci ñaari malaaka yooyu bi Baabil xam ngeen ni Baabil ci Irak la nekk moom mooy Babylone bi ñuy wax tey ci Irak la nekk Irak boobu ba Nuuhu wàccee juudi ak Babylone sorewul yi ñaari malaaka ñoo ko wàcc ci qudratullah ak dogalu yàlla malaaka yooyu wàcc kenn ki Haarut la tudd kenn ki Maarut ñoom dañoo nekk fitna ñëw ngir jàngale njabar moo tax buñ la ko jàngalee ba pare luñ lay wax innama nahnu fitnatun fala takfur ñun fitna lañ waay bu ko def boo ko defee nga nekk njabarkat yooyu nekk yëfër waa nekk yëfër ndax baax na déedéet beneen bi borom baa ngi wax ci alquran ne njabar li ëpp ci la ñuy def te doo ko gis sa bët la ñuy changé sa bët yuxayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a léeg-léeg ñu def loo xam ne da nga koy gis nga foog ni lii ak njàmbaar la fekk yow lañu nax dañ laa defal benn nuance ci sa kanam léeg-léeg ñu soppi këyit mu nekk xaalis léeg-léeg mu jël xobu garab xëcc mu nekk 10 000 borom bi nee na yii bu mu la yéem yuxayyalu ilayhi min sihrihim annaha dañ lay nax rek liñ lay won du réalité bi moom mooy nga ragal yàlla subhanahu wa ta'ala kon mbokk yi képp kuy njabar génn nga ci islam yàlla nañu yàlla musal ci génn ci islam beneen bi njabar li tax mu doy waa njabarkat day tàqale ñaar ñu bëggante ñaar ñu bëggante fa yata'allamuuna minhumaa maa yufarriquuna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wa maa hum bidarriina bihi min ahadin illaa bi idnillah lii nag mooy li gën a doy waar ci alquran borom bi subhaanahu wa ta'ala ne nit ña dañuy daw di jàng ca ñaari malaaka yooya njabar nga ni waaw kon njàng mi am na ndax njàng mi nekkul yëppër ah kay dinañ ko tontu ci kanam waaye li ci gën a doy waar la ñuy jàngale maa yufarriquuna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi tàqale jëkkër ak jabar ñaar ñu bëggante ñu ñëw jox la a tàqale maa ngi dégg ci rajo Sud FM bu yàggul benn góor benn émission buñ doon def ci wàllu tas sëy benn góor di woote man de sëriñ laa damay liggéey waaye man du ma tas boole laay def waaw man léeg-léeg nit ñëw ci man ne ma vraiment bëgg nga yàqal ma sëy man boo ma indilee jigéen joo buggul de mën naa tax nga bëgg ko waaye daal tàqal du ma ko def ndax baaxul gaa yi di ko tag est-ce que sëriñ bi moo baax ma wax dëgg yàlla sawa cabinet dong la def donc cabinet saw dong la dañoo magante rek waaye gënante wuñ waaw wala déet cabinet saw la rek dañoo magante waaye gënante wuñ ñooyem benn lañ kon léeg-léeg nga gis koo xamante ni day def njabar di ci bàqu man moom wax dëgg yàlla mën naa laa defal ba ndaw si bëgg la waaye nag lu tax nga bàyyi ko moom loolu dafa xaraam du ma ko def la la wan ni dafa xaraam mooy lay tàqale ñaar su boolewaatee ñaar dafa xaraam te nag képp ku takk jigéen ci melokaan boobu amagoo jabar benn xaj bu lay topp nga yore parce que gis nga bëgg xol la su la jigéen ci bëggalee boppam moo gën mais bu fekkee da nga koo dem lu tax mu bëgg la bu tojee nag doo ñàkk jabar kon loola wuuru mbokk yi borom bi nee na ahlu iman nag lay waxal wa maa hum bi daarina bihi min ahad njabarkat yi mënuñoo lor kenn illa bi idnillah kon lañu lay def mu dal la boo ci tiitee da ngaa amul iman mais boo amee iman waroo ci tiit parce que maa asaabaka lam yakun li yuxti'ak wa maa axta'aka lam yakun li yusibak lépp lu la dal mënul woon a mooy lu mooy mënu la woon a dal ginnaaw ba nga amee mabaadi iman ci loola war ngaa yëg ni kii li muy def jaruma koy ragal lan lay ragalee benn njabarkat benn góor njabarkat la bu doy waar di napp benn xale bu góor nit ñi dañoo reetaan ba dañoo jaaxle keroog di waa xale bu góor bi ci oto
commencé na ko boo ma moytuwul nangam ak nangam soo ma moytuwul danaa lem suuf si waaw ne xale boo moytuwul ma lem suuf bi xale bu góor bi ne ko papa loo boo ma moytuwul ma lem suuf mu ne ko koy taxaw waa oto bi ñëpp xakkataay baa bi toog di lox ku wax na ko dëgg boo lemee suuf si koy taxaw yow allahu akbar xale bu góor boo xamante ni ci melokaaram da nga naan kii ndeysaan xamul dara ci diine mais xoola ci dëgër ni mu tontoo góor gi fa bu hital la di kafa góor gi daa sedd ba deuxième année dafa ñaan wàcc dem manu gaaw lii de moo ci gën xam naa comme suñu oto bi da ngay lem suuf si du ñam fuñ jaar loolu moom wóor lii mooy iman innahul iman léeg-léeg mu imbisaat ci sa xol nga sant yàlla damay lem suuf si léeg-léeg nga gis ku la napp ci loo xam loo moomut noo koy yàqee suuf yàlla ji da nga koo moom wala boobu moytu ma def la golo yàlla dafa bind nit ñi soppi leen def leen gol mun léegi nag comme nit ñi amuñu iman léeg-léeg kenn napp la léeg-léeg nit ñi teew waa bi nee nag ma ko moytulee ma dee nangam naa lu ñuy wax amal sabab dalal bëri na ci nag xeetu làkkat ñu ko bëri lañ di def nag soo waxee rek nga xam ne boo moytu ma nangam la ba tax yow nga daw mais jarut loola mbokk yi li ñuy wan ni njabar am na imam Xataabi nee na fa naf yu sihri jahl nee na dàq njabar réer la njabar lu am la dara nag dina am te fekk baaxut dara mën na am te fekk baaxut lan moo lay wan ni njabar lu am la yaa Aïcha radiyallahu anha wa ardaha wax na ci njabar ñëw na ci Buxaari ñëw ci Muslim buntu ba ñu njabaree yonent bi xam ngeen ne suñu yonent dañ koo njabaroon sallallahu alayhi wa sallam yaa Aïcha nee na yonent bi dafa am benn waay bu bokk ci banu Zurayq ñu koy wax Labid ibn A'sam kooku moo njabaroon yonent Labid ibn A'sam njabaroon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne dem na ba yonent bi day def dara foog ñi defu ko wala mu ñàkk a def dara foog ñi def na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu njabar day def dara foog ñi defu ko wala mu ñàkk a def dara foog ni def na nee na yonent bi nekkee noonu ba benn bis yaay sa nee na yonent bi ayee ci man sallallahu alayhi wa sallam nee na bi yonent bi ayee ci man nag ñaan jàngaat ñaan am na ci borom xam-xam yi ñu ne falaqi naasi la yonent bi jàng bi mu ñaanee ba ci yàgg nag mu ne yaa Aïcha ash'arti anna Allah aftaani fi ma staftaytuhu fii te ko Aïcha mu ne ko ndax yëg nga ni yàlla li ma ko doon laaj tontu na ma ci sallallahu alayhi wa sallam yaa Aïcha ne ko mu ne waaw yonent bi ne ko dafa am ñaari malaaka yu ma dikkal fekk maa ngi tëdd benn malaaka bi taxaw ci sama wetu bopp benn malaaka bi taxaw ci sama wetu tànk ki taxaw ci sama wetu tànk nag laaj ki taxaw ci sama wetu bopp borom xam-xam yi nee nañu Jibril la ak beneen malaaka ala kulli haal comme indiwul seen tur fa lañ mën a yem en tout cas ñaari malaaka la mais malaaka bi féete tànku yonent fekk yonent baa ngi tëdd ñu ngi ko njabar malaaka bi moo laaj beneen malaaka bi ne ko maa wajaxu rajul kii lan moo ko dal fekk yonent baa ngi tëdd mu ne ko maa wajaxu rajul sallallahu alayhi wa sallam lan moo dal waat benn malaaka bi ne ko masbuub dañu ko liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu liggéey malaaka bi laajal man tabba kan moo ko liggéey malaaka bi ci bopp ne ko Labid ibn A'sam ku ñuy wax Labid ibn A'sam moo liggéey yonent bi beneen malaaka bi laajaat ne ko fii ay shay ci lan la def njabar bi malaaka bee ne ko fii mushtil wa mushaata min ko njabaree ci kóom ak karawu kóom mooy li ñuy peñee sikkim ak bopp peñe moo tax boo gisee nit bu peñee yow dafa war a génne karawam dem suul ko parce que njabarkat bu ko jotee rek nga am problème léeg-léeg ko moytu de léeg-léeg nga am jabar bu amul iman bu dem ci seen tarix mu ne ko indi ma karaw gi dafa moom sama nijaay de bu peñee woo rek jël karaw gi yóbbul la deex nga lu soxna si wax nga topp ci nag nga nekk al toppe da ngay moytu boo peñee wootee ba pare génneel sa karaw yëpp nga suul ndax seytaane baaxul mu ne ci loolu la ko liggéey malaaka bi ne ko nag ak lan mu ne ko wa justu sal'i naxla jooyitu garabu tàndarma la jël dajale ko ba mu nekk pat bi mu def ci benn statue bu mel ni nit
mu ut juróom-ñeenti puso wala fukki puso ak benn beneen malaaka bi ne ko wa ayna huwa fan la def njabar bi malaaka bi ne ko fii bi'ri Zarwaan ci benn teen bu ñuy wax Zarwaan foofee la def njabar bi teen bu ñuy wax Zarwaan fa la def njabar léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem ca teen booba ñuy wax Zarwaan bi mu demee ci teen bi ànd ak lenn ci ay saxaabaam bi mu ñëwee xool gis liggéey bi yonent bi mooy nettali Aysa de ne ko yaa Aysa ka anna maaha nuqaa'atu lxinaa wa ka anna ru'uusa naxliha ru'uusu shayatin nee na njabar bi dafa xëb a xëb ba mel ni ndox fuddal jigéen ñi fuddalu di teg ndox di ko laal di laal seen tànk di laal fuddal bi di ndox mi changé yonent bi nee na noona la ndox mi mel yaa Aysa ne yonent bi qultu ya rasulallah afala staxrajta lu tax dindiwoo ko yonent bi ne ko qad aafaani llah fa karihtu an usiira ala nnaas fihi charra li ma doon ut yàlla may na ma ko wér naa bugguma koo génne mu jaaxal ni kenn ko di xool muy def jaw jeexital moo tax mu bàyyi ko looy njëkk a jàng yonent bi njabar nañu léegi nag maa ngi lay moytuloo am na borom xam-xam bu xaw a juum wala borom xam-xam bu baax lool parce que xam nga sa mbaax ak sa xaw a juum mooy da ngaa jàpp ni yonent bi liggéey waru koo jàpp fekk déedéet loolu du àtte bi lan leen moo leen di juum loolu ñu bëri ci ñoom aaya bii moo leen di juum la wallahu yaasimuka min an-nas yonent bi kenn jabaru ko biñ ko jabar bi jàppul parce que wallahu yaasimuka min an-nas la yaa fii defal ndànk aaya bi waxut ci loolu wallahu yaasimuka min an-nas yaani fi risala yàlla musal na la ci sa risala kenn du la baare ba mu àgg après nga dee su lay teg risala bi moom doo dee mukk te jeexut mooy wallahu yaasimuka min an-nas waaye nag nga ne wallaahu yaasimuka min kenn mun laa liggéey mu jàpp la déedéet tekku loolu kon yonent bi bëñam damm na yonent bi daanu na ci gileem diggam di metti ba muy julli di toog yonent bi gaañ nañ ko ci loxo def nañ ko lépp kon ana wallaahu yaasimuka min an-naas léegi nag borom oto bi da koy jël bind ko ci otoom kii bind ko buntu këram te kii jàng sax léeg-léeg mu bind ko ci biigam gis naa benn góor boo xam ne xale yi bu ñu def examen ku nekk da ngay fay 100 francs ñu dajale biig yëpp biig bu ne mu bind wallaahu yaasimuka min an-naas ko kii da ci naas yi la jëm bu ko ci asmaalee na xaw ma nu muy amee certificat bi ko dama am yoo xam daanaka yëfi dof la ñàkk xam na kon mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey nañu léegi lan la ñuy jàngee foofu liggéey bi dañ na loolu moo amoon intérêt ndax ixlaas saar la falaqi naas saar la falaqi naas boo ko jàngee fukki aaya la ak benn ixlaas xaw ma falaqi mi ngi nekk 6 aaya naas yi nekk 5 muy 11 am na ci mu fassiruna yi ñu ne yonent bi dafa jàng falaqi naas yi benn bu nekk dañ parce que Labid nan la defoon bi mu defaree li mu war a liggéeyee yonent bi dafa jël puso jam ci jébi benn jam ci bakkan bi jam ci suufu suñ bi jam ci ñaari mbagg yi jam ci naq bi jam ci ñaari catu loxo yi jam ñaari tànk yi jam ñaari oom yi muy fukk ak benn noonu la defoon léegi nag mu fassirun yooyu ñu ne yonent bi aaya bu mu jàng rek benn day aaya bu mu jàng benn day moo tax bi ñu laajee yonent bi lan mooy sababu nuzul ci aaya bi dafa ne qiila lii qul fa qultu dañ ma wax ni waxal te du wax na loolu rek dañ ma wax loo wax na kon nga yëg ni njabar lu bon ndax waruñ koo moytu ah kay mbokk yi maa ngi wax loo xam ne neexul dara wallahi ladi la ilaha gayru maa ngi giñ ci borom asamaan ñun ñi nekk fii ñëpp bu ñu tëjoon fii tëj palanteer yi bàyyi jigéen ñi kese ñu seetante ndax kenn takkul dara xam nga lu may bett ñëpp génn te amul ku takk loolu moom dana am bett lool bu dee góor ñi moom man danaa taxaw fekke ma wallahi bëri na ku la naan sunna la gëm boo demee te ndiggam gaa yàlla ay na iman anam bëri na ku ne la sunna la gëm am na ruq bu muy dem waaw bëri na ku ne la sunna la gëm day seetlu njaxas bii nag moo indil ak sunna problème ki dugg ci biir dugal tànku ndeyjoor génn tànku càmmoñ moo indil sunna problème sunna tey bu jooyee ay doomam ñoo ko ren mais du ñu ci biti mbokk yi ana tey ana ñun ak ngëm xadiis ak aay yi ñu jàng lan lañ ciy jëlee da nga koy jàng ba pare nga wëlbati ko teg ko fële keneen ci jàngul dara di la manipuler kon yow daanaka sa dugg ci sunna tekkul woon dara
mbokk yi gàllaaj danger yonent bi musul nangu nit takk ko mu dugal la ci islam. naa la jox benn histoire ci waa Yamaama fukki nit dañ faa jóge mi ngi ci Tamaamul Minna bu Cheikh Albani ñëw pour dugg ci islam juróom-ñeent yépp yonent bi recevoir leen keneen ci yonent bi ne ko mënaguma laa nangu gaa yi ne yonent bi ñun ñoo ànd ñun fukk ñëpp bi ñuy ñëw dañoo waxoon dañu ñëw dugg ci islam pourquoi ñun juróom-ñeent ñëpp nga nangul ni kii nga bañal ko yonent bi ne wa fii adudihi tamima mbagg bi daf cee takk gàllaaj gaa yi xool effectivement mi ngi fa takk benn affaire boo xamante ni ñu gis ko ne waaye tekki lii waa ji teg ko sànni yonent bi ne al aana doo ko dugal ci islam wala gàllaaj moo dee pour ñun gàllaaj du dara pour ñun du dara dañu am suñ benn xarit oustaz nag rahimahullah dafa jaay ba timis wàcc di ñibbi këram ay agresseur dàq ko rey caara sama xarit la woon bokk nañ man ak moom ne yàlla dogal mu dee alhamdulilah jàpp nañ ña ko defoon sax ci dëjëm nijaayam bi ko jàngal ñëw ñun ñëpp ñu ñëw ñu denc ko ba pare nijaay ji waxtaan waaw moom kay ibaadu yi ñeneen di ñu takk waaye ku takkul rek ñu takk la de wax ba pare ma jël kàddu wax ba pare ne tontuwuma de waaye maa ngi xamal sama bàyyi ne ko ku takkit danañ la takk dee moom xaarul gàllaaj ak ñàkk gàllaaj Umar ibn Khattab da doon jàng alquran heure bu nekk di def zikrullah heure bu nekk fuñ ko reyee Ali ibn Abi Talib Ousmane ibn Affan moom ci kaamiram la sëgg di jàng ñu xar bopp bi dee ak takk wuute duñu dara bokkuñu dara dañ la bëgg xamal ni li ngay takk mënu laa jëriñ bal day dox sa diggante ngëm yàlla ndax saa boo takkee rek boo deful ndànk rek sa iman da ci àddu léegi téere ba ngay takk ñu ne la boo ko takkee oto boo dugg du accidenté ñu ne la boo ko takkee oto boo dugg du accidenté nga def ko ay fan jékki benn bis nga génn di dem ba ci yàgg fàttee takk téere ba nooy def rek da ngay daw allahu akbar man de naroon naa dee rek bu la yàlla dimbalee nga takk ko nag oto bi xool si tuuti nga def la ilaha illallah da ngay muuj waa téere bi fóonu loolu mooy danger dafa am benn góor caaray moom day wax jigéen ñi bu leen naan garabu plané ngi man yor naa cëwli boo xam ne ku ko takk doo ëmb benn cëwli boo xam ne ku ko takk doo ëmb loolu la góor gi def jigéen ñi dañuy ñëw nga fay 1200 mu liggéeyal la man daal affaire bi ñu ma koy wax rek man affaire bi jaaxal benn bi mu ñëw ci góor gi laa da ngeen nga lan ngay defa mënoon naa nga mën a man góor gi ragal yàlla yow xale yëpp yaa leen njaaloo loolu mu ne ma loo may wax nii man waruma ko man ko ni yow di yaa may xale ñu njaaloo gi nga dafa am yoo xam dañ lay nax te li gën a danger mooy am na ñaar ñoo xam ne dañ koo takk ba pare ëmb dañ koo takk ba pare ëmb jigéen ñi nag laa ci gën a interpellé parce que jigéen gëmum day tuuti néew na ci ñoom kuñ dul takkal gàllaaj néew na ci ñoom parce que booy jàngi noo takkal boo takkee da nga réussir boo defee nangam dañuy takk ñoom seen bopp ñoom la ñu war a njëkk a defar parce que yonent bi ku sonne woon jigéen la parce que ñoom ñooy yaay kon ñoom dañu leen a war a defar ba ñu moytu njabar ba pare waaye bi gën a doy waar nañu moytu za'za'atul iman li yëngal ngëm yàlla te seytaane la loolu boo deful ndànk rek dana la yóbbu ci lu bon boo amee problème sa jëkkër am tey rek kenn ne man de man ba ma jotee sama jëkkër ba ma demee ci faa bi ba léegi sama jëkkër dafa maa topp comme xaj yow ngay ahlu sunna nga dem ñu defal la nga tax wal iyaadu billah li gën a doy waar ci gàllaaj li ci gën a doy waar yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax na benn sahaaba ne ko wa in mitta alayhi ma aflahta abada benn sahaaba bu takk benn caaxon yonent bi ne ko lan la mu ne ko minal waahina dama koo takk ndax boo sibburoo seeram day tàng ñu ne day dil tàngoor yonent bi dafa giñ ne ko giñ ñaa ci yàlla mi nga xam ne bakkanu Muhammad mi ngi ci loxoom bis boo deewee mu nekk sa ndigg doo dem àjjana mukk ñun nag sangkatu néew yi dama koy adressé boobu ndax moom dama ko siiwee caaroy lool juuf mii tamit ci la wax néew booy sang mu dul da ngay dagg gàllaaj man li may gën a jooyloo néew bu ma tiim balaa ma la sang bu ma séenee ndombara damay tiim day mel ni léegi dootu mën a bëgg sang day mel ni sama kii dafa dem parce que tellement que li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam képp ku dee benn gàllaaj nekk ci sa ndigg doo dem àjjana waxuma ko yonent bee ko wax wa in mitta alayhi ma aflahta abada ka dem ci hôpitaux yi dem ci morgue yi kenn ku ci nekk dañ lay takkal yaa ngi ana xol bi ana tawakkulu ala allah
ana gëm yàlla ana wéeru ci yàlla kon yooyu yëpp la islam di dàq ba mu dañ mu bàyyee la xol bu sax ci sa borom subhanahu wa taala maa xukmu taallumihi wal amali bi lan mooy atte jàng njabar ak njabar xam ngeen ni njabar gis nañu atte waaye lan mooy atteem njabar mbokk yi jàng ko moog jëfee ko ñooyam bu ko dégg mukk nga dem di ko jàng man mii waxoon ak yow ca départ ba nee na def naa ko ay at jamono ba ma koy def kooku dajewu maag lii xaw ma ko faaltuha idan wa ana min ad-daalin waaw ba ma koy def xaw ma woon bu ko dégg mukk dan oustaz nee na moom daana ko def kon man mën naa ko ndax dafa am seytaan yoo xam ne bu ñu déglee waxtaan dañ cee jël la leen arrangé bàyyi la ca def non comme mus na koo def waru koy nekk di ko arama nangam jaral na ne sax ñu jël benn phrase boobu ma wax rek teg ko ci rajo waaw bu ñu déggee loolu nag ñu ne non kon kay dara ne ko oustaz ma xam jabar na vraiment sëriñu tariyaax la woon moo tax ma teel laa xamal ne la baaxut tey baaxut mbokk yi borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ñu ak sixru muharram fi jamii shara'i rusul njabar dafa araam ci mbooleem sharia yi mës a wàcc yëpp dañoo araamal njabar amul bu ko ci nga nangu te li gën a doy waa njabar naaqida la ci nawaqidul islam dafa am fukki mbir yi màbb islaamu doomu aadama njabar benn la te mooy ñaareelu degré ba ginnaaw bokkaale waaw boo nee sirk rek sixra nga ciy teg yonente bi lu wax ijtanibu sab'a al-mubiqat waaw moytu leen juróom-ñaar bàkkaar yi puus ni safara ba mu nee sirk rek sixra la ci teg kon njabar ci la bokk képp ku njabar wala nga njabar lu mbaa nga gëm njabar weddi nga yàlla man fa'alahu aw radiya faqad kafar tegtal bi mooy wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitna fala takfur malaaka yi kuñ ko jàngaloon dañ lay wax ne ñun fitna lañ bul weddi ndax boo ko defee weddi kon jàng bi weddi na mbokk yi lan mooy njabar mooy nga soppil nit lam bëggoon nga bañ loo ko mbaa lam bañoon nga bëgguloo ko nga changé nit jigéen di bëggoon jëkkëram nga tàqale leen waaw nga ne boole naa leen ba ñu mel ni karawu xaj ak muus nangam góor gu bëggoon jabaram nga tàqale leen loolu jabar la mooy sarf changé mbëggeel def ko mbañeel atf mooy jëlee ci mbañeel indi ci mbëggeel yépp xeet na ci njabar dafa xaraam baax bokk na ci njabar bii xaraam nga xam ni sëf lañ koy wax sëf mooy teg nit lu mu àttanul nga xam ne nag loolu moom dafa bëri lool ci jamono bii mbokk yi bokk na ci phénomène bi gën a tasaare njabar Sénégal mooy làmb ma min yawmi ahadin amul benn bisu dimanche fii Sénégal lu dul njabar day gën a jëm kaw boo xoolee njabar mbokk yi fi ma gën a tiitloo mooy ci côté làmb ci dinaa gis mbër mu def jëf joo xam ni wala mu sol loo xam ne damay tiit ma xam ni kii lii mu def victoire dong la ci jublu waaye bu xamoon danger bi dana ko mën bu ko xamoon dana ko moytu mbokk yi mbër yi tey da ngay gis ñu sol ay mbubb yoo xam ne wa in yakaan li gën a danger ay aaya alquran ay nit sol def taatu neen li gën a doy waar du loolu est-ce que xam ngeen ni am na ci mbër yi ñoo xamante ne direct mbërëg la ñuy sotti ko wallahi ladi la ilaha gayru gis nga bëri na yu ñuy sotti ko cëm xam lépp wax lépp baaxut am na ci ñoo xam ne bu ñuy sotti ko avant ñuy bëri li ñuy mujj sotti ko direct mbërëg lay doon liggéey bu ñu la def du la jàpp et puis li gën a danger yaa ngi sol mbubb ñu bind ci wa in yakaabu ay ayatal kursi yi def ci asmaul husna ngay sotti koo loo xamante ni sobe la lan la yàlla wax fa'tazilu nisaa fil mahid loo xam ne yàlla nee na bu ko sa jabar amee sax bu leen sëy yéen ñaar azan la ko yàlla tuddee bëgg daan tax ñu jox la ko bañ ñu daan la tax nga jël ko yow bi gën a danger mooy léegi deret da nga koy séen ci mbër yi deret da nga koy séen li gën a danger li gën a doy waar léegi imaamu jàkka yi dañuy wax ci bëre yi imaamu jàkk benn imaamu jàkka laa dégg mu naan suñu mbër bi dana daan fële la jëm ma ne jàkka jooju màbb na imaam bu war a nekk ca kanam di bàkku ñu jox la micro nga naan suñu mbër dana daan ma ne jàkka jooju màbb na yow bu fekkee ni yow yaa ngi ko waroon nekkal yàlla nga def kal fi làmb jeg arène bi
yow kon yow ñi ray islam yaa ci jiitu mbokk yi am na ci gàllaaj yoo xamante ni mbër dana ko yore siiw lool fekk la mu def ba tax mu siiw su ma la ko waxoon jaru ko am na ci loo xamante ni bopp liiru dimanche nga koy def xale bu góor bu judd dimanche ñu ray ko nga jël boppam ñu def ci liggéey bi nga sangoo ñëpp dañ lay bëgg kenn du la bañ non kii mooy mbër bi gën a populaire quoi ginnaaw bi kii moo ci dox fekk yàlla ñu yàlla musal mbokk yi làmb ji li ci nekk ci kufroog shirk kenn xamul mu toll waxuma sax ñàkk julli bi loolu moom romb naa mais li ñuy gisee ci biir làmb ji yi ñuy takk yi ñuy yore ay tanak ay xajak deretu lu ne da ko gis ci làmb kenn mënatu koo tere parce que dañoo dem ba gëm ni léegi sa doole dootul daal mais il faut nga dem nga fay ay sëriñ pour nga daal kenn ku nekk nag la nga mën ci lu bon da nga koy def loolu tax na léegi gàllaat gën a tasaaroo tax na léegi njabar gën a tasaaroo mbokk na ci tey phénomène bi gën a tax njabar mooy làmb yi léegi mbër mu ciy bëre rek amatoo jàmm da ngay taal oto fu ne nga dem Casamance Bignona Ziguinchor Fuuta kenn ku ne fa sa famille nekk fa nga jëm Inde sax dañ fay dem léegi dañ fay dem ngir rek daan sa morom te wallahi ladi laa ilaha gayru du léegi laa ko wax de def naa waxtaan yu bëri ci njabar damay faral di wax toujours ne lamb ji du yàgg dara nit dina fi dee te commencé nañ nag léegi chaque lamb nga dégg ñu dee parce que sacrifice yi mbër yi def baaxul de ay bakkan lay laaj côté Malika bale am na ku fa dem bu yàggul fekk fa benn nag bi waaye bi ñu wax ko ñu sulli ko xam nga lu ñu def nag bi dagg poot yi la ñu dagg ba pare suul ko noonu te deewu li gën a doy waaye armée lu Pikine am na ci mbër yi ñoo xam dañ leen di wax naan utal càngaayu néew bu bees bu ñu suul fan yeera Dakar dañu ko ci rajo yi nee nañu armée lu Pikine léegi moo gën a garaaw guddi gi mbër yi dañu tëb di fa dugg di xool armée lu bees gas ko gas néew sulli yéreem dem jox ko sëriñ mu liggéeyal la nga sol pour nga daan keneen wallahi ladi la ilaha gayru sacrifice jël ay bakkanu nit pour nga yëkkatiku ana lan moo ko jar ndax alal jar na ko ndax alal jar na lii li gën a doy waar nag léegi mooy saa boo bëggee victoire ki gën a bon ci ñoom ngay dem mooy ki gën a mën a weddi yàlla ci ngay dem am yoo xam da ngay fay sàngara pour ñu dugal la ci biir am ñoo xam ne da ngay fay sàngara pour ñu dugal la xalwa am yoo xam ne dañ la naan carrément njaaroor bul sangu kenn du la daan am yoo xam ne yi gën a garaaw muus yi la ñuy rey rek waaw xam nga muus dañ naan diggam du laa suuf boo ko forcé wul léegi ñu ne yàqu ndigg muus ngay ut est ce que doo rey muus kon yàqu ndigg muus noo koy opéré mu dañ te deewul waaw nga dem fay xale yi góor yi xam nga seen yoon ñu seen muus ak toj bopp bi mu daal nga ñëw fees génne yàq boobu takk sa ndigg commencé di fecc yaa ngi def loo xam ne yaa ngi buntu jahannama di fecc mbokk yi wallahi ladi la ilaha gayru état bu baax dong moo mën a xeex làmb jamono biñ toll mais musiba la jëm na kaw léegi nag li ma gën a dida mooy Dakar kër boo dem xale yu góor yi ñu ngi entraîné ñëpp bëri lañu parce que tamit seytaane gi ci nekk moom mooy ñu bon ñi dañoo financé ci làmb pour yàqal ñu baax ñi léegi sa kër dend ak stade sa jàkka dend ak stade mbaa mu ñàkk dend ak stade mooy kenn talatul julli dafa am benn jàkka bu may faral di def waxtaan mu am benn làmb boo xamante ni ñi doon bëri dañoo dem ba timis soufflé guñu man ñëw naa mais bu ma xoolee jàkka ji damaa tiit dama xool jàkka ji te jàkka ji day seet ma xool jàkka ji daal sàpp bi sax motu ci julli timis ba pare ma commencé def xayaat sahaaba ñi ma bëgg timis mën naa leen a wuññi bu taw mais may dem ci xayaat sahaaba maa ngi nekkoon ci xayaat abi hurayra radiyallahu anhu wa arda dem ba ci digg bi dégg yuuxoo waaw xam nga kenn daan ma jékki commencé jàkka di commencé fees ma ne mbir yi nag léegi mu leer bi ñu paree man leen nag waa léegi man damay laaj bi ñu julli timis ñi fi nekkul woon te ñëw julli si gee ana ñu ak fan lañ julli rek gaa yi xaqataay ñeenaw yaa xëy loolu est-ce que jar na laaj ma yi jar naa laaj ñun ñoo war a jihaad fi sabilillah ñun ñoo dem seetaane lamb julli wuñ timis ndax dinañ gañe suñu noonu te li gën a tiit lu gën a doy waar neexal wax de
ñeexu la wax de waaye ñi dàq di nga teer keroog ci làmb de lañ demoo subhanallah subhanallah teer 86 Sénégal dernière match àjjuma la ko jullee jàkk Moustapha Gueye boo jullee ñaari sàpp lañ am ñaari sàpp te jàkk joo xam day fees ba ci biti làmb ja oh iblis liggéeyam dox na mbokk yi wa ma jazaa'u sahara njabarkat lan moo koy xaar yawm al-qiyama akthar al-ulama ala anna as-sahir yajibu qatluhu borom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne njabarkat dañ koo war a rey wallahi atten ci islam rey la Umar ibn Khattab radiyallahu anhu loolu la atte Usman ibn Affan atte na ko ci xilaafaam Jundub ibn Abdullah atte na ko Hafsa bint Umar ak Abdullah ibn Umar yëpp atte nañ lan la ñu def seen atte haddu saaxir darbatu bi sayf loolu la yonent bi wax nee na liy gëtal njabarkat dagg baatam rek parce que njabarkat day yàq société day nangu sa imaam jox la këfru ginnaaw ba nag muy def loo xam ne day jaxase kooku islam du nangu mu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na salaasatu laa yadxuluuna aljanna mudminu xamr wa qaati'u rahim wa musaddiqun bis-sihr rawaahu Ahmad ñett ñii yonent bi nee na duñu dem àjjana ñett ñii duñu dem àjjana kan la mooy mudmin xamr naan mandi naanul mandi moom la Oustaz Seydi waxoon démb mooy Ibrahima naan mandi naanul mandi moo ko xam daa tàmba naan bu naaj bi tàngee mu mandi xam nga naan kat dëgg balaa mandi du naan waaw naan kat dëgg balaa mandi ñàkk naan ñaareel bi kan la qaati'u rahim kuy dagg mbokk ñetteel mooy musaddiqun bi sihr kuy dëggal njabar mbokk yi njabar tax lañ koy fay fii ci àdduna mooy rey su deewee nag yawmal qiyaam fayam mooy safara yàlla ci yàlla musal kon ku doon njabar jaaduwul ci yow nga jabar jaaduwul nga dëkk ak njabarkat jaaduwul nga jox sa alal njabarkat jaaduwul njabarkat sax àbb la nga abal borom xam-xam yi nee nañu da nga war a am pied ferme ci njabarkat même bu yoroon mango di ko dagg àbb la paaka nga xam ni njabarkat la doo ko al paaka parce que njabarkat la égal génn islam wala yéen waa léegi bu ñu seetloo suñu jàkka yi ñi ñuy jiite bu fekkee ne dañuy dugg xal mbaa bu fekkee ne ay sëriñu tariyaat lañ ñun mbaa amuñu problème am nañ problème bu sérieux de yonent bi nit takk gàllaaj moo tee mu dugal ko islam yow imam bi la war a jiite ndiggam la mu ca takk kenn xamut nu mu toll béjjënu bëyëg béjjënu ñeek béjjënu nag lépp takk na ko war laa jiite julli kon mbokk yi danger njabar mooy day kës iman beneen bi lan mooy attey dem ci njabar boobu tam maa ngi ci fàttali sama bopp di fàttali jigéen ñi nañu moytu dem ci gisaanekat moytu leen màggatu yoor moytu leen borom pettaaw yi jigéenu jullit du dem ci gisaane du gëm gisaane moytu leen gisaane sa sëy bu yëngoo am na lu ko mën a defar nëgal ba guddi nga jàpp ba set julli ñaar rakka jooyal ñaanal yàlla defaral la moo gën nga def ci sa morom mu nax la te gis nga gisaanekat yi ay psychologue lañ de dañoo xam état nit ñi de Sénégal bu ma neexee ma gisaaneel ñëpp fii koy gisaaneel moo lay waxal mu koy boo ñëwee ku njool ki ku gàtt ki ku ñuul ki ku xees ndax ñeent yi génn na ci nit ñi lem-lem bi ndax génn na ci nit ñi léeg-léeg nga ñëw def billaay man de ku njool kii nga dem moom sama xarit jëkk la ni mu bone mu dem ba jag waa ndaw su gàtt si nag moom lay labat de léegi kon yow mi ñuy seetal yow yaay wax moo tax seetkat yi dañu lay puus rek pour nga wax boo seetloo boo teeyee boo bëggee xam li ma la wax demal ci benn seetkat rek sama sëñ daara da koo def dafa benn góor gu ñëw ci dëkk bi ñu ne waa ji ku mu seet gis na sëñ daara ñëw jox ko 100 francs mu ñaan yëngal commencé bi léegi jël ko jàgg rek nag waa lii nag sëñ daara na tekk rek mu dem ba jàgg yow lay wax de sëñ daara nag man su ma xamoon du ma laaj mu dem ba jàgg ne ko waa lii nag sëñ daara tekk di ko xool rek yow mi yow lay wax sëñ daara bu ma ne sëñ bi damaa xam ko yow rek ngay xoosee en tout cas neexoo seetal nag comme bu la laajee rek ngeen tekk xam nga ñàkk xam moo indi comme yow yaa ni yaa xam ma seetaan la loolu moo tax waa ji daa dem ba jaay ne ko yow nag neexoo seetal dara xam nga ku neex a seetal ki nga xam ne boo ne hëpp rek mu taral la dem gay sama jëkkër daf maa dóor daf maa nangam léegi nag boo pare génn di laa ci meer bi ñu mënee seet
fekk yaa seet sa bopp waaw yaa wax sa bopp ku wax sa problème kay ñu xam la kon seet dafa xaraam mboolem bunti seet yi daje yépp seet dafa xaraam islam da koy tere sa yonent da la ko tere sa borom da la ko tere lan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na la man xawma xayb law kuntu a'lamu al-ghayba lastakthartu min al-khayr wa ma massani as-su' yonent bi nee na su ma xamoon lu fàddu kon kay du ma ñàkk du ma feebar waaye xaw ma ëllëg xaw ma ci dara waaw léegi nag yow yaa ngi fii xam nga gën a sonn mooy ki bëgg xam ëllëg jarul xam waaw buñ ne nee ëllëg da ngay dee nooy def doo am problème yow fexeel journée bi nga nekk mu réglé mais ëllëgu yàlla la bàyyee ko yàlla mais jéem a xam li am tey li am suba lii nangam fekk sa bopp coono la baaxul kon mbokk yi dem ci njabar dafa xaram yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na njabarkat yi dañuy tàqale ñaar ñu bëggante dañuy tàqale bëggeelu mbooloo dañuy tàqale ñu jàppante waaye njabarkat bu doon sagoom dëkk bu mu dem dëkk ba du baax njabarkat buggul ñëw ci dëkk ba am jàmm dëkk bu mu dem bugg fa jàmm ndax bu dëkk bi amee jàmm liggéeyam du dox dafa bëgg a ñëw ci koñ bi fekk waa koñ bi ñëpp am jafe-jafe ndax liggéeyam dox waaye bu ñuy fekk koñ bi ñëpp bëgg yàlla léegi mu tëb kon daa bëgg jafe-jafe ci koñ kon kooku luyeetu kër xaraam na dagan soo amee sa kër njabarkat ñëw bu ko luyee soo amee sa oto njabarkat àbb la ko bu ko luyee ndax islam dafay tere nga jëflanteeg moom lenn yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na man ata arrafan fa sa'alahu an shay'in lam tuqbal lahu salatun 40 yawma képp ku ñëw ci gisaanekat laaj ko dara mu waxal la 40 jours boo jullee yàlla nangu maanaam 40 jours dañuy dagg sa réseau maanaam portable boo xam ne am na batterie am puce am courant am lépp te borom amul réseau ndax bu wootee dana jot réseau bi la yàlla lay dagg parce que yaa indi jafe-jafe ci réseau bi yàlla daf la ñuy toogal lu ñëw am na luy àtteem mais bul jéem a xam ëllëg nga ne ko il faut ma jëm ko xam mu dagg sa réseau ngay julli di teg rek di julli di teg yàlla nangul waa diggante 40 jours yooyu boo ci dee foo jëm